waaw léegi du protocole kenn tegul léegi si kanamu xalif bi kenn tegul ñaari kii waaw dafa mel ni loolu la. mais quoi qu'on dise nee nañu ci kanamu xalif bi jot nañu waxtaan. ba moom mu diggee woon ne moom président Macky Sall. ne dina bàyyi Karim Meïssa Wade mu dellu ci waat fii ci réew mi jox ko titre yi Elay. mu dellu si waat fii ci réew mi. mais balaa diggee boobu moo diggee. waaw. seet si nga ma dinaa la seet si. moo ko diggee woon. moo ko diggee woon. te loolu du diggee boo xamee ne ci biir néeg la yem. loolu ñëpp a ko dégg moom ci boppam au palais recevant le président Abdoulaye Wade a annoncé que je viendrai te rendre visite. est-ce que kenn dem mu seeti ko mu ne bu fi dugg. déedéet non non. non damay tooñ. voilà en tout cas diggee bor la ñàkk koo def war la. te président Macky Sall nee na moo ko diggee woon te ba fii nag France daal yi xëddeen Karim Meïssa Wade mënul fexe ba dikk fii ci réewum Sénégal appel téléphonique sa da koo të moom daay SMS am la yor à distance te nag à distance googee sax déclaré na candidature am 2024 moom Karim Meïssa Wade bokk na ci ñi samp seen dënd ku njëkk samp dëndëm moo di Bougane Gueye Dany moo njëkk wax ne kon candidat la 2024 après Malick Gakou candidat la 2024 Ousmane Sonko mu ne candidat la 2024 ñett ñoo fi kiiwagum. Bougane. moom laa jiital nee naa Bougane moo njëkk wax. Khalifa Sall moom xanaa du candidat moom. am na yéen kaay bu si ñëw. en tout cas ñeenteelu kii déclaré candidature am moo di Karim Meïssa Wade nee na candidat la 2024 te wax na ko xalif bi. yéen kaay bi ba tey dafa ñëw ci Pape Djibril Fall ndekete yoo ñin doon laam-laamee buñ sukkandikoo Mamadou Kani Bey mii nee na Pape Djibril Fall moom élément Macky Sall la moom moo ko financé. et puis mi ngi nekk daal ci ginnaawam ci ay services su président Macky Sall sous l'influence de Youssou Ndour tamit ñoom ñaar daal dafa mel ni kon ñoom ñoo defar profil bu baax bu Pape Djibril Fall ngir nag bàyyi ko mu doxal ngir président Macky Sall kii di Mamadou Kani Bey moom moo ko wax moom Yewwi Askan Wi la bokk donc moom moo wax loolu. est-ce que du wax sa xalaat rek. waaw mën na def météo mën na def du Salbe Ndom comme moom it am na fu mu peut-être am na fu mu ko wéer di tax mu wax ne Pape Djibril Fall ci loolu lay dox Alioune Tine mi ngi recadré Ousmane Sonko dafa yëkkatee kaddu moom Alioune Tine nag politique daa salte politique ci réewum Sénégal loolu du xam-xam dafa salte Alioune Tine nag moom mi ngi recadré Ousmane Sonko mu ngi koy xamal ne rôle futur chef suprême des armées kenn du ko improviser waroo di yëkkati sa kaddu nu mu la neexee yow nekk goo chef d'état nekk goo président commencé dicter say loi Alioune Tine nee na ko du noonu du samay kàddu Alioune Tine moom moo ko xamle Ousmane Sonko la ko wax Alioune Tine moom moo tontu noonu Ousmane Sonko waaye nag taw mi sa Tëngéej sama dëkk ba taw mi nag sonal nañu lool nag wax fa dëgg neex yàlla ndax sa Sangalkam bëri na ci ay kër ak ay cité yu nga xam ne ni ba léegi ña nga ca ndox ma te ña nga xam ne it ñoo nekk sa Lac Rose di tonni xorom si fu mu nekk seen xorom su bari ndox bi da ko dugalaat ci lac bi dugalaat naka ci lac bi donc mu nekk pertement yu bari yu nga xam ne dund nañu ko fa à Touba ba am sa Ndamatu Madiana Daaru Marnaan ñooñu it mbënd mi laal na leen foofu xam naa moom Birahim xam na ko lool nag dëkk yooyu noonu sa diwaanu Touba ñu jàll ci Walf Quotidien dafa ñëw ci ki nga xam ne mooy Aminata Touré équation la fa mu nekk nii équation à multiples inconnus sax ci président Macky Sall ndax en tout cas Mimi Touré ilimaanu jëwriñ maanaam premier ministre wala Aminata Touré jiite assemblée nationale ban la ciy doon wala Aminata Touré ñu yóbbu ko delloowaat ko conseil économique social wala environnemental wala Aminata Touré ñu jox ko benn ndombal tànk bu am doole laaj bi samp na équation la bu nga xam ne nit ñu bëri ñu ngi koy laaj ci Walf Quotidien Atepa nag Pierre Goudiaby Atepa nee na pourtant mën nañ jël BRT bi def ko tramway de mooy gën a noppale waaw comme te dañ fi doon wax nu mu tudd sunu TER bi. TER bi waaw. ñu bëri waxoon ne TER bi daal wax fa dëgg neex yàlla moom mooy loolu ay gént la am na léegi pourquoi pas ñu def sunu BRT bi def ko tramway lu war a mën a ne la en tout cas moom loolu la gis moom Pierre Goudiaby Atepa présidentielle bu 2024 réew mi lance l'opération de levée de fonds utum koppar gi yalwaan gi donc nag réew mi moom ubbi nag li nga xam ne moom mooy levée de fonds bi ku si nekk loo am na nga ko ca yónnee communes yi nag fu mu nekk nii ci ay jafe-jafe la ñu nekk ndax fonds de dotation bi duggul c'est vrai fonds de dotation yëpp fu mu nekk nii nag ñu ngi dund lu nga xam ne nii yàgg na
donc metti na lool si ñoom communes yi metti na lool. ndax yu bëri fayaguñu sax salaire. waaw metti na lool si ñoom donc fonds de dotation bi bu duggul ñu bëri doo ko mën a gérer. donc mi ngi fonds de concours da nga koy jëmale ci askan wi justement ay investissement lay jëriñ. mais fonds de dotation mën na la permettre nga fay ci salaire rek. ba léegi nii am na mairie yoo xam ne fayaguñu seen salaire. bëri na non bëri na ci ay communes nga xam ne bu nekkul ñëpp sax bëri na ci. waaw ba léegi fonds de dotation bi duggul. entre premier ministre gouvernement avenir de Benno Bokk Yaakaar troisième mandat président Macky Sall dafa mel ni dafa kenn ci le vrai journal dafa mel ni fu mu nekk nii question yooyu yëpp mi ngi tegu ci kawam boolu jàmbat lu fees del te gisul ku ko si jàppale. donc moom dafa mel ni ku kenn loolu la ñu gis ci le vrai journal Sud Quotidien dafa ñëw ci fonctionnement normal et 100 heures de la 14e législature nee nañu nag pouvoir ak li nga xam ne mooy opposition bi faw ñu déggoo waxtaan. collaborer bu dul loolu nag dana difficile lool ci doxalin gi sa assemblée nationale ndax opposition bi ak li nga xam ne moom mooy pouvoir bi faw nag laamisoo am waxtaan collaborer loolu la yéenekaay bii di ñëw di si la ñëw mu di Sud Quotidien ñu jàll ci défilé bi nga xam ne ñoo nañ nag défilé dans les commissariats des abonnés de Wave système de transfert d'argent mobile money leur compte vidé loolu moom yéeme na de loolu moom lu mu doon noonu. compte vidé. ay compte yu ñu vidé da ngay jékki-jékki rek baadu gars yi nga xam ne dañuy woote jékki-jékki ne la. est-ce que doo ma passe sa numéro dafa am lu ñu la war a envoyé. nga jox leen sa code ñu vidé li ci nekkoon yëpp. non même waa Wave mën nañu xool ci biir. waaw da ngay jékki-jékki ñu. envoie ma envoyé la te doo jox message boo leen réclame ñu ni on va le régler te ba loolu duñ ko finalement doo jot message de kii bi réception bi quoi. da ngay jékki-jékki gis ñu vidé sa compte bi yëpp. am na ay naxaatekat am na ci biir nañu kon Badoo dafa am ñu leen tax nañ xoolaat bi Toussaint Manga ndekete génn na parti démocratique sénégalais Toussaint Manga moom war na ginnaaw parti démocratique sénégalais ndem si yàlla la ko tuddee jamono joojee Karim Meïssa Wade moom samp na ndëndëm loolu la dikk ah. waxaguñu. xam naa léegi mu wane ko léegi mu wax moom Toussaint Manga fi mu jëm. investisseurs yi nag moom dañ ko. waaw xam naa moom du chômer moom. ah oui. Toussaint Manga du chômer politiquement xam naa ne du chômer. te pourtant parce que ñeneen ñi dinañ ko soxla bokkoon na ci député yu gën a ràññee. moom la Moustapha Niasse doon wax. billaay 3 minutes ngay def. taxaw na taxawaay boo xam te ne bu am solo ci président. au moins moom. ba pare yàgg na taxaw parti démocratique sénégalais. parce que tamit waruñu toll fii quand même ñoom waruñu seetaan sax Toussaint Manga di dem. waaw mu ngoog kon nag démissionné na conférence de presse bu leader yu Pastef jàppale ne kon nag bii la yoon waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko tontu ndax nag jamono ji Farba Ngom mii ak Abdoulaye Seydou Sow dafa mel ni temps yi ñoom ñoo nekk porte parole bi nag ci président Macky Sall ñoom ñoo koy défendre ñoom la ñuy déglu ñu koy défendre fu mu ci manti doon bii la yoon nag si kaw Ousmane Sonko la ñu dal ci moom Ousmane Sonko nee nañu nag fu mu nekk nii lan moo ëllëg Ousmane Sonko moo di dossier Adji Sarr fu mu nekk moom moo ko teree nelaw Abdoulaye Seydou Sow loolu la ko xamle remobilisation bu Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle nee nañu si la ñuy dox salle de gage mu ngoog jëm ci député yi Benno Bokk Yaakaar ya nga xam ne dañu leen dalal ci le quotidien jàppale ne kon député yi toog nañu waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy seen njiit di président Macky Sall ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ku si nekk déglu na la waxtaan nga waaye moom it dëj na leen seen ànd ndax nee na dootul nangut yenn yi donc nag ma ne sañ wax ne yàggatul dara gouvernement bi dinañ ko formé gannaaw ba mu toogee waxtaan ba yàgg 16h ba 2h du matin dañuy toog di waxtaan député yi Benno Bokk Yaakaar ak président Macky Sall. Qu'est-ce qui est écrit là? Fièvre hémorragique de crime Congo au Sénégal beneen ci bu duggati la. lii lu mu doon yow. Alerte rouge sur la santé 4 cas enregistrés dont 1 mort 3 régions touchées le cheptel infecté donc si jur gi la daal. mu ne lan fièvre hémorragique moom lu mu doon. Crimée. Congo au Sénégal. waaw xam naa genre yooyu la rek nañ ñu dimbali rek bu beneen dugg ñun corona lu mu ñu def rek. il faut ñu def ca xam lu mu doon loolu tamit reportage. enregistré quand même donc 1 mort. ça war nañ ci taxaw bàyyi ci xel. non war nañ ci wax daa mel ni jur gi la laal de waaw jur gi la laal Abdoulaye Seydou Sow daal ci kaw ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ah. nga ne gan jur la jur gi la laal. bétail bi touché waaw. voilà lii quotidien dafa ñëw ci Abdoulaye Seydou Sow mi nga xam ne dalaat na bu baax ci kaw ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko l'exclusif mu ñëw ci poste premier ministre et si la solution venait du sud ñu gis photo
Innocence Ntap Ndiaye quoi qu'on dise ñëpp jàpp nañu kon Innocence mi loo ko mën ci dégg si wàllum dialogue da koy def sa na mu waree donc mission à chaque fois daf koy def sa na mu waree te kenn du ko dégg ci ay détails tuuti wax jëf lu bari yéen kaay bi dafa ñëw ci waxtaan lu yaatu bu nga xam ne sekk na ko wax moom dressé li nga xam ne moom mooy portrait Innocence Ntap Ndiaye ñu bëri jàpp ne pourquoi pas moom Innocence Ntap mën nañ ko jox benn poste bu nga xam ne peut-être moom mooy gën a dëgër nga xam ne saa su ne mission boo ko mënti jox daf koy assurer dialogue social moom moo ko jiite au conseil bu dialogue social Innocence Ntap Ndiaye waxtaan wu yaatu la c'est car l'exclusif chantage intimidation acharnement ah ñoo neex de jékki-jékki rek teg di ko proposé benn poste semaine passée Mimi la woon tey Innocence Ntap lañu am lay doon Cheikh Tidiane Ba digganteem ak Farba Ngom la ñëpp di laaj daxaar nañ ko macc ñetti yoon daxaar nañ ko macc ñetti yoon Farba Ngom digganteem ak Cheikh Tidiane Ba nee nañ lan moo si am parce que nag wax fa dëgg ñoom ñaar dañoo réeroo nañu c'est que nag man si defante la ñu dëkk kenn du yéene kaay si defante lañu kenn du yéene kaay xam nga yéene kaay ñoom it ku si nekk na ngay doxale kenn du ñoom ku si nekk na ngay doxale Macky Sall dop sa troupe kon nag président Macky Sall dalal na ay député wax na leen yaa ngi ko doon wax sànq Khalifa Sall Mamadou Fofana Khalifa Sall présidentielle 2024 Khalifa le pur candidat le pur candidat. pur bi ban pur la. est-ce que du dañoo bëgg a def wax ne ne pur ak taxaw dañuy pur ak taxaw mën nañ booloo. waaw. Khalifa Sall nekk seen candidat loolu lay bëgg a insinuer nii. wala mu nekk pur maanaam profil bu baax bi. waaw. loolu yëpp mën na nekk am jàngat la rek jeu de mots la bu nga xam ne andi nañ ko ci. waaw pur candidat. daa war a nekk candidat de te présenté. Khalifa Sall wax ne candidat la. Magal édition 2022 Touba et l'équation des inondations Magal gi ñëw na ba noppi donc gis nañu kon nag ñoom seen inquiétude yëpp mi ngi jëm ci wàllum assainissement ndox ma nga xam ne mu fa tag ba léegi législative yi ak flam yokk yi nga xam ne nemmeeku nañu ko loolu yombalul li nga xam ne moo di bilan bu président Macky Sall Aminata Assome Diatta de moom fu mu nekk nii dafa mel ni dafa mbëkk mur bi dem na ba dos au mur nangu ne na wàllum njëkki daal lajjite daf caa am moom Aminata Assome Diatta lajj ñu nànk si njëkk yi le nouveau code l'union des magistrats du Sénégal ñoom nag nee nañu dootuñu nangu ko yàq deru magistrature bi ndax gis nañu à chaque fois fu nekk la ñuy jóge di tirer si ñoom te loolu dootuñu ko nangooti. jaawale ñaar. yàq deru magistrature ak ŋàññi doxalinu at du ñaar yu bokkul la bu ñu jaxase magistrat yi ak peuple bu Sénégal kenn mosu fee ŋàññi benn magistrat parce que dañu leen respecté bokk nañu ci ñil tabax république bi moom police moom gendarmerie ñoo yem ak gouvernement ñoo yem ak assemblée nationale kenn ŋàññu magistrat doxalin ci biir doxalin lañ ku sol bu mu bu ñu ŋàññee dañuy foog ni yow mi ko sol la ñuy saaga wuñu la de mbu mu xotteeku ma lañ ñu daa bon loolu na leer seen jeu de mots yooyu ñu bëgg a tuumaal askan wi bëgg a indi ak noonu diggante magistrat ak sénégalais yi loolu dem kenn saaga wu fi magistrat loolu la ñuy def ñu respecté magistrat yi ci audience bu nga xam ne nii président Macky Sall daf ko jagleel député yi Benno a manqué de solidarité loolu ñëpp xam na ko nee na waa Benno bu ñu demee ba nga xam ne dañoo lajj si yenn gox yi c'est parce que ñoom ci boppam ñoo doon xeexante te ñoom président Macky Sall dootul toléreeti ab ministre wala DG bu nga xam ne ni campagne bu jotee dootoo wàcc si terrain bi da ngay toog sa kër yax say vitre teinté nee na loolu ci boppam moo dul jàllaat def semblant ne waaw nee na loolu dootul jàllaat dootu ko nangooti Idi ak Moustapha Niasse moom Idi ak Moustapha Niasse fu mu nekk nii joxe nañ carte blanche seen carte blanche joxe nañ ko ci président bi jëm ci perchoir bi moo di assemblée nationale voilà ñu jeexaleex li nga xam ne moom mooy 24 heures dafa ñëw ci les bâtons-guerres du palais ñaar lañu fu mu nekk nii moo di Abdoulaye Seydou Sow ak Farba Ngom fu mu nekk nii nag ñoom rek la ñuy dégg fu mu nekk ñoom ñoo fi défendre président Macky Sall Abdoulaye Seydou Sow ak Farba Ngom ñoom fu mu nekk nii nag mayuñu dara Ousmane Sonko si seen ndaje bi nga xam ne woowoon nañu ko ci ndaje mi ñu woote woon jëm ci li nga xam ne rek moo di dal ci Ousmane Sonko dëj ko si ab àndam si li ñu waxee ndax ñoom seen thème moo nekkoon Ousmane Sonko. tontu Ousmane Sonko. duñu wax ci soble bu yokk bi duñu wax ci inondation yi duñu wax ci accident yi ci kaw tali bi duñu wax ci ndóol. duñu wax ci seen eau mi teg Sénégal yi leen neex ba màggal Tuubaa gi dina ndox ma du am. aussi naan ay damay yóbbu nag. dañu bàyyi Ousmane Sonko am na yenn wax yoo xam ne sax dafa wax. campagne xam nga politique moom ñoo néew bilan. politique mu ngi noonu rek. bilan boo xam ne saa dëkk dóor a fayoo kay tas.
ñoom ci loolu la ñu nekk. ñoom ñooy défendre président. alors extension du cimetière bu ñoom Mamadou Fofana Timbo accusé de faire le mort. waa léegi yéen kon yéen seen cimetière yi bu Pikine la. ah kon loolu bu Pikine la. yéen moom seen bos moom dañu ko extension bi foog naa am na ko gagné marché ba tàmbali ko. si Géejawaay. non Pikine. yéen Géejawaay bi léegi moom kenn. non ñun moom ubbeegul moom. yéen da ngeen di abbi jaay cimetière ba léegi de. très bien. Expresso juróom fukk ci liggéeykat yi dañ leen licencié. Expresso kon temps yëngu na de. nañ xoolaat. frappe dugg en renfort de. frappe bu kii. bu Guy Marius Sagna. Oja lu mu wax. mi ngi noonu. Oja dafa ñëw ci revue de presse bi nga xam ne doyen Mamadou Ly moo koy envoyé gars yi à chaque fois seen portable ñu ko doon sargal nag ci njeextu lay bés bi je pense que samedi la. c'est maison de la presse moom moo. et puis moom dina tax ñu bëri daal di am quotidien yi day disponible à chaque fois ñu bëri nag ñëw nañu sargal ko jaajëfal ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def lu simple la woon nag mais ñu bëri gis nañ njariñ li parce que 4 heures du matin nga yeewu commencé envoyé nit ñi li nga xam ne moom mooy quotidien yi ngir ñu xam actualité bi mënoon nag si bañ a fekk am kenn forcé ko kon fay ko dara donc sargal ko jaajëfal ko ci loolu nga xam ne mu ngi koy def donc lu am solo la kon nag ci njeextalay bés bi. nga xam ne moom dañoo jàpp ne ak lajjite lañ ci am ndax metti na lool nag saagu soble bi ñu demee ba muy jël 50 000 donte après jëlaat nañu saagi soble pour jaayaat ko mais metti na ak màggal gi ñu jëm. Khalifa Sall a déclaré sa candidature ci émission Sen Jotaay avec Nena Aïcha Ba. foofu la déclaré kan donc am na ñaata candidat donc am na ñaata candidat déclaré fu mu nekk nii. 4 wala 5. 5 na génn yeesalaat. très bien ñëpp. naka réactualiser. mise à jour ko comme déclaration daa xew. jërëjëf Mame Mbaye Ndiaye ñu jàll ci xibaar yi titre yi léegi lay doon ak Hadj Mansour. ndox mu bon pëccëxoo mu baax kenn gisu ko. loolu de moo naka doon taxawaay gi nguur gi bu ñu soppiwul aw doxalin di waajale màggalu Touba bu ñu ko nangu nag ndax ndaje bi ñu amaloon ngir waaje googule màggal wax nañu leen ngeen jël seeni ay matuwaay ba nga ci ndox mu bon mi kenn bëggutu dëkkal ci Touba te indi ndox mu sell mi ñu mën a naan mu bañ a manqué itam ci Touba. dinañ wax itam ci inondation yooyee sonal lool Sangalkam ci diwaanu Rufisque lu toll ci 113 millimètres rek la taw waaye la mu fa def ci ay dégâts bari na pratiquement am nay quartiers yoo xam ne sax nag ndox ma da koo nangu. gën a méttee nag ca Lac Rose nga xam ni bu weesoo dégâts yi mu fa def ña fa dajale woon seen ay xorom jëlee ko ca ndox ma xorom delluwaat na cosaanam ndox ma nanguwaat na ko mu doon ndox daal di seey ministre bi wax la jëm ci wàllu assainissement sax Serigne Mbaye Thiam amal na fa tukki ne mekku sport dinañ ci dellu soit xam fàcc ko si lëf ndax képp ko yéene kay yàq moom